Serigne Ousmane Diouf Zikrullah nag lanu nay wax noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima yàlla nu ci dajeeg tawféex barke Cheikhul Khadim. laa ilaaha illallah ca yàlla laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah rabbana laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ca yàlla laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah rabbana laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah rijaalullahi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah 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 fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah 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 yàlla yaay boroy di borom laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله فال إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا جباخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا يا جباخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجارم لا إله إلا الله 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 يا جباخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا جباخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال يلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال ممسور فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال ممسر فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجا يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال ممسور فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله ممسور فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما بمود فال فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال ممسور فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد محمد يا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ممسور فلا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا الله لا إله فال إلا الله لا إله إلا الله لا إله فال إلا الله لا إله إلا الله لا إله فال إلا الله لا إله إلا الله لا إله فال إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ممسور فلا إله إلا الله لا إله إلا الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فال رجال الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجايام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجايام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجايام رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجايام رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا يا يبور لا إله إلا الله مام سيرا فال أمول مرامم سكنا مري ريش مام leeral na penku beeg sow bi faal lu yàqu dootu ñox-ñoxi faal li dale Ndar ba Ndakaaru yàlla gannaaw yoonu saxaar mbër mu firey ban lay xool lan la kaar ak koo mën a doon Seera Faal ngay laaji pexe Ndar la ko doomi jaara may daa bay maam say njaay leeral na bopp jaara tay waykat ba Cheikh Massamba Jaara Mbay kooko Cheikh Rafaala tax dana bay bex-bexi mu jóge fa ak si Ndand Faal Cheikh Ibra jóge fa ak si Ndand Faal yàpp fa doomi Ngoone Faal def ko ni lamp bu nu taal tey ngi neew moo fay fexe maam Seera Faal jaraw lak faal njaga yaaram maami Cheikh Modou Fallou Faal Baay Faal ba jaraw lak faal njaga yaaram maami Serigne Cheikh Jëmu Faal Baay Faal ba jaraw lak faal njaga yaaram Cheikh Ibra Faal ku la bañ dana lak Cheikh Ibra Faal ku la bañ dana lak Cheikh Ibra Faal ku la bañ dana lak yawmal xiyaam kun fa lakkee dala bañoon ci xarnu bi faal Cheikh Ibra Faal bam ñëwee Mbàkke Bawal daf ni nawaa kër gi bàyyi wal may soq tey rooti tey wal faal booleeg liggéey di ko joxe fooreem ju rëy ja sant saawu naan koy dangay dellu gannaaw faal jàngil murid tuddum pexe fooreem ju rëy ja sant saawu naan koy dangay dellu gannaaw faal jàngil murid tuddum pexe Cheikh Ibra soobu far ba jiitu leen faal Cheikh Ibra Faal soobu far ba jiitu leen faal Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba baayu Serigne Saaliw Serigne Touba baayu Cheikh Fallilooy Serigne Touba moo ne leen Seera Faal mi du seen morom ëpp na leen leeram gu rëy gi wër na leen faal fu mu toll xol bay nux-nuxi wax nañ ne tuuti kon mu ñëw faal fekk sëriñ balam mbiram faal bekkandu mos si baatinam faal lu dul bis ba nuy texe Cheikh Ibra Faal gëm nga lambi naa faal lu mosa aajo faju na fekk na Bamba sotti naay faal wàcc na aljanay texe danu laa faal xamul woon faal waaye doo seen morom danu laa faal xamul woone faal waaye doo seen morom may nu baax faal may nu leerooy maami Moodu Fallu faal may nu loo dootu la ngooy doole mbaa faal
ngërëmoo ak leerooy yu gandoo doole maa faal ngërëmooy ak leer faal yu gandooy ndimbala faal yërmandey faal maam sawru faal doole biir faal ak biteej noo ngi ñaan faal dellu ñaan maam sawru faal yàlla ñaan yépp na ngooy ndimbalooy faal yërmandey maam yi moodu faal du faal sunu bàyyi faal bi yàlla ñaan yépp na ngooy ndimbalooy yërmandey doole biir faal ak biteej laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal njaga yaaram laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah yàlla nu yàlla defal jàmm barke Cheikhul Khadim